Salam sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen i vidéo te nga xam ne di nga fi jot yeneen i vidéo yu am solo si jëm si wàllu technologie. tey nag dañ leen indilaat beneen astuce yéen ñi xamante ne si ni yéenay topp nit ki naan nga envoyé ma li nga def statut wala capturer envoyé ma statut bi wala ngeen di sonn di wët télécharger ay yeneen application pour di capturer ay statut yéen yor Android. pour loolu nag andil nañ leen si benn astuce bu xamante ne si no doo installer benn application te en plus doo wax kenn envoyé ma sa statut. option bi ñu lay wax boo ko activer rek bépp nit statut bu mën a dugal rek automatiquement da nga koy mën a am si sa fichier si sa galerie da nga ko si am sa facile te doo aajay nga am te envoyé ma statut bi di si sonn ak yooyu gars yi bàyyi leen loolu nag sonn ngeen si trop. nit statut dara nga naan ko envoyé ma ko wala ngeen nekk di capturer yooyu loolu jeex na tey quoi. option bi ñu leen di bëgg a wax heure boo ko activer rek yow mi yor téléphone Android heure boo ko activer rek nit bu statut rek automatiquement comme ni audio yeeg image yi di wàcc noonu sa galerie noonu lay wàcc si yow tamit te c'est lu facile la quoi. gars yi bàyyi leen loolu envoyé ma statut wala ngeen di sonn di wët ay application pour ngeen di man di am si statut yi loolu joratu ko quoi. léegi dana ñëw ñu dem wan leen option bi. léegi dañuy cliquer nii ñu dem suñu mes fichier ñu cliquer nii maanaam sa stockage interne bi foofu ngay dugg. léegi bu ñu cliquer foofu dañuy cliquer fii ñu def tout le fichier ñu def stockage interne ñu cliquer stockage interne da ngay xool fi xamante ne fa la WhatsApp ba nekk bu dee comme suñu sa téléphone yi dañuy cliquer Android. yow nag mën nga yor beneen téléphone mu ban la fa gën a Android mais da ngay xool fa xamante ne si fa la WhatsApp ba nekk rek dossier WhatsApp bi. par exemple ñu cliquer média bu ñu cliquer média dañuy ñëw fii ñu défilé nii ba tolloo ko WhatsApp moo nekk nii bu ñu cliquer WhatsApp ñu cliquer waat encore tamit bu ñu cliquer WhatsApp dana ñëwaat fii tamit média boo ñëwee fii média tamit boo xoolee fii nii di nga fi gis yu bëri fii vidéo yi nekk si WhatsApp yëpp fii lay wàcc fii nii boo xoolee fii defal nañ leen si benn vidéo sax mooy audio yëpp fii lay dajaloo fii ci photo yi fii image yi fii document yi audio yi animation yi mooy kii courte yooyu gàtt yooyu foofu lay nekk quoi. fii nag boo xoolee statut affiché bu fi quoi léegi nag dañuy ñëw dem ñu affiché fi statut xamante ne si heure bu nit dugalee statut rek automatiquement statut bi day daal di ñëw di affiché fii comme ni fi image yi di affiché noonu la fi statut yi di affiché quoi. pour loolu nag da ngay ñëw nga cliquer fii si 3 traits yi à droite soo cliquer si 3 traits yi à droite am na téléphone yi xamante ne si boo si cliquer daf lay indil paramètre nga dugg paramètre ngay mën a doog a gis option boobu mais bi dee comme suñu téléphone yi da ngay cliquer fi affiché. boo cliquer affiché boo xoolee fii si suuf la ko indi quoi mi casser les fichiers masqué léegi da nga koy indi fii si kaw pour statut yi di mën a affiché foofu ak sticker yooyu nga ñëw fii afficher les fichiers masqués nga cliquer si boo si cliquer boo xoolee fii gisuñu fi woon statut te actuellement ni statut mii fii ñëw na foofu di apparaître foofu noonu. léegi comme que statut ñëw na fi boo xoolee moo nekk ni statut nga cliquer si boo si cliquer gis nga image yi nii ak vidéo yi boo xoolee vidéo yi mii nii yii si kaw nii ay statut la ay nit ñoo ko statut automatiquement dañ koy mën a am su suñ galerie quoi. par exemple ñu duggaa si exemple mu gën a leer dugg fichier ñu def stockage interne dugg stockage interne ñu xool défilé ba gis Android ñu cliquer ñu dem média ñu cliquer média ñu dem WhatsApp en plus ñu duggaat WhatsApp en plus bu duggaatee WhatsApp ñu dugg média bu duggaatee média c'est facile statut bi moo nekk nii boo cliquer ci 3 tombes yi nga ñëwaat affiché ñu wàccewaat ki suuf gis nga statut bi dootul apparaître fii dootul benn statut dootul wàccet foofu mais boo ñëwaatee si 3 tombes yi nii à droite nga cliquer si nga ñëw affiché ba ñëwee affiché nga ñëw fii affiché les fichiers masqués cliquer si automatiquement da ngay daal di gis statut foofu si kaw mi ngi noonu voilà de retour si fii ay fichiers temporaires yi xamante ne si dafa supprimer wu quoi. voilà nii rek nañuy affiché bépp statut bu xamante ni si ne nit statut na ko du aaja ngay wut beneen application wala ngay wax nit ki envoyé ma ko noonu ngay def rek pour mën a am statut yëpp si sa téléphone quoi te si lu facile. voilà j'espère que na gars yi tamit astuce bi leer na ngeen woy di abonné tey partagé tey wax bépp question bu leen am rek ngeen koy posé si commentaire yi incha allah daan leen si ñëw defal leen si ay vidéo yu amaam njëriñ
yow mii nag di doogee tomb si vidéo bi wala si chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax nga mën di jot ay yeneen vidéo yu am njariñ lu jëm si wàllu technologie di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.